waaw li war conférence de presse bi tey mooy d'abord ñëw ci maanaam 4 ans yi nga xam ne def naa ko man ak sama ñi ma àndandoo mooy membre du comité directeur beneen bi mooy aussi wax ci aussi perspective yi surtout li nga xam ni mooy commune de Saint-Louis maintenant dirigée par le maire Mansour Faye et ci maanaam dugal loxoom bi muy dugal ci loxo bi en tant que commune et en tant que personne aussi parce que Mansour Faye c'est Samba Linguère la supporter Linguère la donc gis na situation bi vraiment jot na mu dugal ci loxoom jàppale parce que moom ci boppam moo ni ma Linguère moo nekk ci xoolu ndar yi et effectivement c'est la vérité Linguère ndar boo ne da nga naan pont bi ni Linguère donc mu gis nga mu am coow mu xool mu ni en tant que personne et aussi njabootu ñëpp xool noo xam ne dana ko defaree ba nga xam ni nit ñëpp dañuy daal nit day nekk ci jàmm daal pour xool li nga xam ne mooy interlinguère ñu doxal ko loolu moo doon tey maanaam daje. mais la dégg ngeen la maire de Pikine a donné 100 millions Casamance la même chose Thiès la même chose comment ça s'appelle kii Mbour la même chose Louga la même chose donc mais nag Ndar warul sa res Mansour loolu wax ba sax il a wax na modèle Kaffrine Ablaye Sow bi nga xam ni président Ablaye Sow bi nga xam ne moo yor Kaffrine day xool foofu parce que aussi nit dafa baax aussi nga xool li am feneen nga xool lu baax nga andi ko ñu toog ak ñun ñi nga xam ni maa ngi sax soxlawuñu kenn soxlawuñu xam parce que quand même fii ay kàngam ba fi ne ñu bëri ñuy seet yëpp ñu bëri man bokk naa si yéen conseil donc mais nit dama xool loo nga xam ne dox na wala doxul nga andi ko boo ko andee ñu waxtaan ci xool pour tënk dara loo xam ni day du pour yi rek pour ëllëgu Linguère nag yamul ci 4 ans ëllëgu Linguère yamul ci 4 ans yamul ci 5 ans Linguère c'est depuis 1969 ba léegi muy dox donc ñun dañ fiy jaar dañuy dem bàyyi ko xale yi ñëw donc il faut ñu préparer xale yi nga xam ne dañuy wuutu lande bu baax ba nga xam ne mën nañ dem ñaan yàlla ñëpp ñu may ñu gudd fan wér ak fekk nga xam ni dañuy dem stade pour nekk ay ancien gloire ancien César. fekkee ne mooy am na gars nii ñëpp duma sax ñu jox ma mais ñëpp jàpp nañ ci dama ci jàppee ñëpp jàpp dugal seen loxo ñu toog comité de di waxtaan ni diw moo baax pour yoon li amoo ci problème loolu amoo ci vraiment amoo ci parce que aussi kaay ma jiite leen par force amul fenn c'est-à-dire nit ñi ñoo lay wóolu nii kii kat ba nañ ko dénk mais kaay ma jiite leen par force wala dama bëgg jiite par force amul fenn donc aujourd'hui samay naaw la membre comité rek gënuma leen muus gënuma ëpp ma leen xam-xam et de suite dañuy gis ni man Amara am naa mooy sama métier am naa expertise bi te am naa passion bi ñu jiital ma mais la Linguère du Amara moo décidé c'est le comité directeur lu fi am c'est le comité directeur moo ko décidé modèle économique nag c'est la formation mais ku la xam nga ne formation jëmbat wala bay pour lekk maanaam kii bi pour mu meññ day yéex donc formation pour manger les fruits de la formation da ngay muñ si muñ boobu nag ëllëg nag dañ dem ba nga xam ne formation bi dana andi loo xam ni maanaam li maire bi joxe ak li keneen Mansour di joxe wala keneen di joxe day nekk plus ba nga xam ne li ngeen gën a am ay moyens pour tabax centre de formation pour jënd busam pourquoi pas avion pourquoi tout ça parce que aujourd'hui dañuy rêver quoi parce que ba gëm naa ni ndar yi bu ñu boole seen du Amara moo am solo parce que que nit ñi baal ma passion bi ma ci def ak jot bi ma ci def ak na ma ci nangalo sa moyen bu amoon 100 Saint-Louisiens yu def loolu ñu wàññi wax ci di def loolu je pense que li ngeen a dépassé. seede bi xam nga seede bi dañoo leen koy def nii mais comme maire bi dañuy discuter ak maire bi dañuy daal tuuti dañuy taxaw gën a waxtaan xool nu ñu ubbee xool ainsi de suite parce que après soog a def seede bi quoi. parce que je pense que nit bu ñëwee di jàppale def ay parce que loolu mooy reprise club da nga naan da nga ñëw dama andi temps comme maire bi Mansour dafa ñëw day andi temps léegi temps moom muy andi mais day daal di am place ci biir équipe bi dañuy waxtaan parce que ki andi xaalisam ak ñi fi nekkoon seen xaalis ñu dugal il faut que ñu toog waxtaan mais équipe doo ko joxee rek ci woy ci ngeen baal ma quoi ci damay ubbi garage damay ubbi ngeen baal ma quoi ay station essence non c'est pas sérieux. si ngeen xam nga Linguère du affaire samp ndënd parce que Linguère da ngay il faut nga mën a déglu déjà ci comité directeur bi respecter texte yi mais dañ ni on appelle à l'union de tous les Saint-Louisiens ak tous les Saint-Louisiens xam nga ay mag ay kilifa bu ñu taxawee dañuy defar ñun ñëpp
moi je pense que ne ñëpp dugg ñëw toog ñu waxtaan ak les textes de la Linguère comité directeur mooy décider bu décider lii la man Amara mënu ma ko bañ keneen mënu ko bañ c'est le comité directeur moo souverain mais aujourd'hui man damay conseiller en tant que Sénégalais en tant que rassembleur que nit ñi nañu boole aujourd'hui nañu boole xool nu ñu defaree suñu équipe ak xool nu ñu jëmmale Ndar man parce que loolu moo am solo.